si ne lépp sëriñ bi rek la nee na danoo dox ba agsi si rek waaye mooma nee na alhamdulilahi rabbil alamin nee na am na mbégte mu rëy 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 moo xam ne menn mbégte mënu koo dab nee na li si gën a doy waar nee na si lii la xëy moom sëñ bi nee na xamoon sax jotaay bi dina am nee na ni mu si xëyee nee na dafa seet ni sa doxin yu njëkk ya kilifa yi dañ daa jéem a musal seen bopp nañ ko daa musale mooy ay tata yoo xam ne am na si yoo xam ne bu noon yi ñëwee mën nañ fa am ay weer te duñ mën a dugg fenn nee na loolu doxinu adduna la nee na la sa daa am nag la say maanaama nee na mooy dox moom rek kay dox si coobare sunu borom nee na faggu gi nag faggu gi nee na am na yàqin si ne lu mat a faggu nee na sëñ bi faggul nañu ko te jubóo na seeg boromam lu mat a ñaan nan ko ñaanal nañu ko te borom nangu na ko alhamdulilah baal bu fekkoonte ne kon xel mën naa dal si adduna nee na suñ xel na dal mën nañoo tëdd nelaw waaye nag adduna moom coobare sa borom si coobare sunu borom dafa am nu muy doxe noo xam ne yëngute yaa ngi si biir te doomu aadama nag te nee na doomu aadama nag moom dafa am ak doyedik doomu aadama moom lañ koy tuddee moo tax nag faggu mënta ñàkk nee na li mu si xëyee dafa joxe ndigal ci Matlabul Fawzeyni mag ñi làkkub Tuubaa lañ ko tudde woon mu bëgg nag loolee ñu jublu si fas yéene koo jëfe nee dafa joxe kuréel boo xam ni bis bu nu xëyatee bala noo def dara nanu jàng Matlabul Fawzeyni te njàngin wa nag nan ko seet bu baax a baax na mu gën a nasoo na mu gën a neexe nu di ko ni jànge alhamdulilah rabbil alamin loolu nu am si pas-pasub nee la si suñ kem kattan ñu jëfandikoo ko am si pasteefub gën a aar Touba kaaraange goo xam ni Sénégal xaj na si julli yëpp xaj nañ si alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi nee loolu joxe na si ndigal nee na loolu bu si joxee ndigal si suba si jotaay bii am nee na loolu du moom nee na sëñ bi rek la jërëjëf Mbacke yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi